fala tad'u ma'a allahi ilahan akhara fa takuna min al mu'adhabin wa anzir xubbal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashirataka al aqrabina maanaam sa giir gi ñi la ci gën a jege ci bokk ñooña xupp leen wootee bi kon moom fan la ko war a tàmbalee ci ay jege ñaaleem tàmbalee ci say jege ñaale mooy wane ne kon lii ma yor nii mas la amu ci dégg nga lii nga xam ne moom la ma yàlla sa borom jox mas la nekku ci samay jege ñaale sax buñ ko topp dañuy dem sa war a moo tax laay ji bi mu wàccee sallallahu alayhi wa sallam daa dem ba ca wan doj jabalu safa mu yéeg ca ak nga xam ne ñuy communiquer li ngeen di woowee communication mooy da ngay nekk foo xam ne si maanaam da ngay jekku nit ñi boo waxee ñu dégg la yent yàlla Muhammad woote woon am daje dafa dem ba yéeg ca dajoo képp yontu bi yéeg ci képp daa doy waar loo xam musu ko def jékki-jékki dañu gis na ca kaw dajoo ba noppi nga boole ci naan waa sabaaxa cuuyu naa leen suba cuuy moo ñëpp dëkk bépp ñëpp la woo daal jaar ci ay tur nag yaa bani fihrin yaa bani adi yaa bani taab yaa bani abdu manaaf yaa bani abdul mutalib yaa safiya amata rasul ñëpp ñëw ku ñëw da ngaa yeble keroog ba ñëwee baag se lu mu leen wax su ma leen waxoon ne leen suufu doj wii ndettul doj wii ab xare muy ab lël ñi ngi jëm si ci dëkk bi te nar leen a lokki ndax da ngeen ma dëggal ñu ne ko mosuñu laa nattu ci ak kadib lépp loo ma sox dëgg la mu daan ne leen inni nadirun bayna yaday adabin shadidin inni nadirun bayna yaday adabin shadid daa di ne Safiya yow de sama bàjjen nga gaawal jënd sa bopp ci sawara daa ne Fatimatu bu nit ñi mukk di ñëw di ndamoo ay jëf ngay ndamoo askanaan ci Muhammad laa bokk dégg nga sama alal lu la ci neex laaj ma ko waaye mënuma laa jariñ fa yàlla dara salini min maali maa shi'ti fa inni laa ughni anki min hadis baa ngi ci Sahih Bukhari hadis bu wér péng la sallallahu alayhi wa sallam giiram gi ak famille ñoom la wax ne leen nag bay ba ngeen jot seen bopp mooy li ma indi ngeen di jàpp mën a texe wa illaa bu ngeen ko nekkee da ngeen dem sawara loolu ko yàlla ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin foofu li nga fi déggee mooy say jege ñaale li ci gën a bëri boo leen wooyee ñi ci gën a bëri maanaam xam naa ne xamul lu tax duñu wuy daal ñoom daal wuyu la ni mu leen di jafee maanaam nit ki ay bokkam wuyu su ko ni mu jafee xanaa moo leen ci wàllu alal yooyu di togg ay ñam di leen woo de moom ñëpp a ñëw moom bu sat nga taxawoon nag de moom sa mbokk sa bëgg yëpp a ñëw moom waaye ñu ñëw ngay def ay xadis ak yooyu naan tey jëm tafsir doo nga ma tax a jóg boobu it bu fekkee bu fi ñëwee benn yoon boo fi du ñëwaat de maanaam natt ko rek xool ko rek wool say bokk ba ñëw nga ne leen maanaam man ki wax dëgg yàlla tax ma woo leen mooy daa am saaro ma leen bëggoon a leer rek daanañ am ko ne waaw yow fii nii loolu rek nga ne wooye sallallahu alayhi wa sallam bi ma waxee ni baagal Abu Lahab mu ne bërit ne ko ali hada jamaatana yow li tax nga dajale ñu du lenn lu may lii rek tabban laka sa'iral yow yàlla nga torox xoolal Abu Lahab daa amoon programme ci sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi taxawee ak sëñ Basiru mais day xool ba sallallahu dem mu daal ñëw ci Basiru ne ko kii lu mu la wax kii bu na lee guddi lañ nekk ci bëccëg lañ nekk lu mu ne daa weex daa ñëwul moom programme bu la yoroon moom waaye ndax awootem jàll na déedéet maa ngi toog fii di leeru alxuraan bi mas na maa mis maa koy nettali ab donga ak fajar xam naa ci waa sëñ gi la bokk alaaj dumbe suñu alaaj dumbe ma yaakaar ci donga yi la bokk ma daje moom sunu ma ko sax suba teel ma ne ko foo toll ma tabbat laa toll ma ne wala am na problème de noo xam ne saari fa mu wàcce ak fi ko donga bi nga ne ma yëwagul sax naan tabbat laa toll kon woo say jege ñaale ci wàllu yàlla yombut su yomboon sallallahu alayhi wa sallam ñu koy njëkk a wuyu si mooy ay jege ñaaleem waaye ñu ëpp ci ñoom dañ ko woon ginnaaw am na nag ñu yàlla sa borom dimbalee loola du ma ko généraliser déedéet du ma ne lu waabale la déedéet am na ñooñ mën nañoo woo seeni jege ñaale ci wetu yàlla ñu fekk si leen waaye du ñëpp li xaaliban li gën a not mooy soo leen wooyee li ngay dund duñ la ci fekk si déedéet
loolu moom mooy doxinu suñu borom yàlla li ngay dund nii li ci gën a bëri bu fekkee da nga koy delloo ci alxuraan di ko delloo ci sunna sallallahu alayhi wa sallam li gën a bëri duñ la ca fekk si da nga leen di xaw a jaaxal tuuti sax daanaka dañu xam ne ñuy def rek waaw waaye nag boo ca boolee ab yar nag boole ca ay teggin lool duñ xam ci yow lenn loo xam ne ak xeetu ndëngate la te itam gis nañ da ngaa xir lool ci lu baax ñoom tam ñi ca maanu ñëpp danañ xam ne wax dëgg yàlla ku baax dana ci am ñoo xam ne danañ xam xel ne wax dëgg yàlla yaa ngi góorgóorlu daal ci gàttal waaye la ca doy waar daal mooy ña nga xam ne moom dañuy sol seen dàll moom daal di Abdou Ndiaye ji bu fi kenn yóbbu ab dongam la ñuy wax ñoom waaw képp koo xam da ngaa bëgg a yóbbu sa donga ci daal di Abdou Ndiaye li wér te wóor doo ko fa yóbbu waaw boo jaaree ci ñoom moom doo dem mën nañoo jàngal Alxuraan lool de waaye dañ ci boole waale loo xam ne si day moom day boo moytuwul daanaka bu ko jógee moom doo ngir ko waxtu ko lu dugg daanaka dox kay lu ma la wax nga duggul ndeysaan xool ñi nga xam ne xam naa lu baax da si jublu ndeysaan daa defe ne daa yàqu rek daa defe ne kii daa yàqu rek waaw yàlla xam daa defe ne kii daa yàqu rek nit ñi moo tax man daanaka wutal leen ay ngant nii wallahi ñi ngi xeex ñëpp dañoo yàpp nañu yàq raw képp ku ñuy xeex dañu la defe ne nga yàqu dañoo defe ne yoon wi nga jaar moo baaxut waaye loolu lañu yaakaar waaye nañ ca waroon boole itam nag di laaj waaw dañ ca war kii li muy dund lu mu doon dañ ko ca waroon boole waaye duñu faral boole lu mel noonu dañoo waroon di laaj sëñ Abdou Ndiaye mii nga xam ne moom wax dëgg yàlla mi ngi daara te gis nañ ko daal muy def loo xam ne xamuñu ko moom loolu lu mu doon mais na mag de demoon na aji màkk ñëw naan bee moo bari ibaadu waay man ne ñëw gis ñëpp ni la ñuy jullee màkka bari ibaadu waay xam kooku ndeysaan ña yàqoon bopp bi ne ko ñu def ñëpp dañoo bon mas naa maa toog ci ab jotaay am ko ne ngeen baal ma waaye mboolem ñi def nii ay seetaan lañ ma daal di ne ko suñ bi nga aal ma micro bi ñu may ko bas naa ma déedéet bul wax ak moom ma ne ko déedéet faaw ma wax ak moom daa ne ko man de bi may nekk suñu murlaa fee ca nu wax sa suñ murlaa dafaa fanaan ak guddi fekk man maa fa daan jiite nu wax sa mi ngi nekk nu wax sa maa daan jiite ci kër gi suñ murlaa fanaan fi ci guddi gi man yéegu ma ne fi la fanaan ma jiite fajar gi bi ma jullee fajar ma jullee nii naka ma sëlmal rek ndekete bàyyi naa ci jàkka ji xeetu coow loo xam ne si ku ñu wax Moussa Thiam moo fekk ci kaw daa ne ma Xaadim de bàyyi nga ci jàkka ji coow loo xam ne si ma ne ko coow lan la mu ne ma ñee nga naan maanaam kii ibaadu la ñii naan kii bu Wahaabi la ba ñu yóbbu ko ci murlaa ñu fekk muy jàpp ni ak yor la doon jàpp sax ñuy wax baag waaw googa loolu muy def ci diine ji la bokk de sosu ko de ñu daan ne ko waaye Sénégal duñ ko def mu ne Sénégal duñu roy kaay daan yéen di ngeen du jàng sunna sax bay xam lu ko doon ak lu ko doonul waaw lu ko doon ak lu ko doon sax da nga ko jàng ba nga xam nga xool googu maandu ak xool sedd soos nga da leen daal fi ne fa saasa wallahi ba may jël samay loxo di ko teg sama dënd mu waxta bu imam Malik rek laa yër bu imam Malik bi nga xam ne mazhabu Malik ñoom lañ doon jàng ma fekk mu am ca bunt ab bunt la ca am Malik wutal ko ab bunt ne sallallahu alayhi wa sallam nii la doon jullee xanaa kay wax dëgg yàlla nag ka nga xam ne ma ngay jullee noona te mu jaaxal la ki nga dem xool lii fu mu kii waaye nit ki def nii ak ki nga xam ne si daa def nii wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi dajee ci biir jàkka ji ay xarit lañu war a doon nit ki daa dégg ñu noddu ca jàkka ji mu jàpp ñëw ci jàkka ji julli si ngir yàlla amoon na góor bu daan taxaw ci bu njàng naan bu fi kenn ko rootee loxo de nga xam ab liggéey la ko defoon ndeysaan kooku itam xanaa ku bëgg a daa baax rek xam naa ne otom man damay jàpp ne ñi yàgg dañu baax rek ku baax la ndeysaan xam naa daa kii rek daa yaakaar ne ñii dañoo kii rek waaw maanaam yëf yi neexut li jënd waaw ndax ay nit ñu bëgg lu baax la ñu doon ñu xam ne nga xam ne ñii ay nit ñu baax lañ ndax koo xam ne bi sax mi ngi ci ñëw ci jàkk ji kooku baax na waaye daa defe ne li ngay def moo dëgg mu kii wut la moo tax foofu ànd ak i teggin ànd ak yar dafa baax lool bu yàggee rek insha allahu taala yàlla mën naa dimbale dañu mujj ne xam naa lu mën a xew daal ku fonk julli la ñuy wax waxambaane wii de moom xam nga lu mën a xew waaye ku fonk julli la su ko defee loola dana la dimbale ba da nga mën a def sa jaamu sa borom subhanahu wa taala mën naa am ñu dem ba jëmmi jamono bu addis yi gën a tasaaroo njàngale mi gën a yaatu nañoo dem ba nit ñëpp gindeeku daanaka
daanaka jafe-jafe duutu amati te léegi sax masha allahu taala daanaka jafe-jafe amatul fi mu toll nii téeméer bu njëkk nit ñi ci lañ gënoon a réere yu mel nii waaye dana daa laa kenn réeretu ko daanaka fi mu toll ñu bëree daanaka xam nañ ko léegi mi ngo li may xam ngeen bu baax a baax borom bi nee na ko wa anzir